asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag xam naa ne hommage lay doon sargal wax dëgg yàlla suñu soxna yi. Ay seetlu la nag ay seetlu yu ma def moo tax ma ne ñun góor ñi war nañoo gën a téye suñu soxna yi, war nañ leen gën a fonk, war nañ leen gën a sargal daal ndeysaan, di leen ñaanal aussi, di leen wax kàddu gi merci merci wala di leen wax jërëjëf jërëjëf vraiment. bu dee ci séeréer la ñuy wax jokko njala noonu la, bu dee ci pulaar ñu wax leen on jaarama. wax dëgg yàlla amuñu seen fay. suñu yaay yi nag dama leen jëlee ñooñu waxuma pour ñoom naan wax dëgg yàlla suñu yaay yi moom ñeneen lañ, mais damay wax soxna yi. góor gu ne nag mun na toog rek observer ndeysaan soxna yi ni ñu sonnee quoi, parce que dañuy jaamu yàlla ci sëy yi daal, seen sëy yi wax dëgg yàlla ndeysaan. togg rek boo jëlee togg ni mu méttee, dugg ci waañ ak waañ ni muy tàngee ndeysaan, nga togg yàq. waaw tey jii balaa ngay xam loolu rek nga génn, wala soxna si feebar ndeysaan, wala daal dara xew nga ne xaaral nga essayé jéem a defar looy lekk. billaay balaa ngay lekk lu ne di nga ko daj foofu, di nga xam soxna si ndeysaan valeur am. mais amaana boo wax toggul nga analyser wala loolu dalu la, yenn saa yi doo xam valeur bi daal, doo xam valeur dugg waañ. waaw macha allah wax dëgg yàlla soxna yi kenn amul seen fay. waaye yenn saa yi ndeysaan nga sol yëre mu set rafet, ñu apprécier, gars yi apprécier. waaw fekk yow xamoo ndeysaan soxna si nan la fete sonn ba affaire yi set. waaw dama ci boole waale nag koo xam ne aussi wax dëgg yàlla da ngay fay sax ñu lay fóotal, waaye dama ko ciy boole waale daal. waaw soxna yi daal ci côté boobu aussi kenn amul seen fay. waaw wax dëgg yàlla imaginer yenn saa yi caleçon yi, waaw ngeen baal ma nag de, mais damay wax rek parce que tey moom damay sargal caleçon yi ndeysaan ñu fóot même set. te nag li ci gën a neex mooy lépp ci plaisir lañ koy def, c'est-à-dire bañ koy def ànd ceeg bànneex. waaw ñoom day bëgg tey boo ko doon def sax dañ lay mere. waaw ndeysaan soxna yi kenn amul seen fay wax dëgg yàlla. nga jël suñu kër yi, suñu salle de bain, suñu néeg yi yenn saa yi ni muy setee, vraiment ni muy setee wicc. waaw tey damaa dugg ci benn douche boo xam ne ndeysaan ay góor rek a fa nekk, ma xool douche bi ma ne ci wallahi fii jigéen manqué na fi. waaw parce que ay jamono ne boo douche boobu may wax noonu, ay jamono xam naa ne am na ku jigéen ko fa nekkoon, daan naa gis ni muy setee, mais léegi ay góor rek a fa nekk. ma xool ko sama xel dem ci loolu, ma ne gis nga de suñu soxna yi ñu xam seen valeur tant que affaire yi daal demeewul noonu. gis nga loolu rek boo ko toogee góor nga xalaat soxna si ni muy bu xëyee defar kër gi, defar néeg bi, raxas douche yi fii defar. waaw même bu dee sax am nga koo ko jëlal mu koy jàppale, waaye am na ñoo xam ne moom tamit da koy def. wallaay ndeysaan. njaboot ji ndeysaan, xale yi nga xam ne ñu lakkalee nga gis ñu nekk xale yi, yar leen, waxtaan ak ñoom, di leen conseil, leen yedd, leen toppatoo ndeysaan. te waxuma waxu nàmpal, waxuma waxu def couche nii xale bi di ay waay soxna yi kenn amul seen fay. waay yàlla yàlla taxaw leen, yàlla yàlla jàppale leen, yàlla yàlla fay leen, may leen njaboot bi barkeel seen sëy ndeysaan. yéen vraiment kenn amul seen fay daal. waaw kenn amul seen fay yéen soxna yi wax dëgg yàlla kenn amul seen fay. ñun góor ñi daal li may dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy ñu fonk jigéen ñi, sargal leen ndeysaan, yërëm leen, bëgg leen, toog di xalaat coono yi ñu daj. nañ toog di xalaat coono yi soxna yi di daj wax dëgg yàlla. même bu fekkee amoo àdduna ak di ci biiram pour defal ko, mais nga won ne ko yaa ngi gis li muy daj ndeysaan. ne ko sonn nga de massa waay waaw yaa xam noo koy woowee, nga woowee ko tur boobu, ne ko sonn nga waay massa ndeysaan, gis naa coono yi. soo ko mënee soulager si yenn coono yi nga def ko, da nga ko jàppale wala yu mel noonu daal, yaa xam nooy def. mais daal war nañu daal. waaw kàddu gu ndaw yenn saa yi dañ koy fàtte. wax naa ko sànq, waaye merci, wala nga ne ko jërëjëf, wala nga ne ko jokko njal, wala nga ne ko on jaaraama, wala daal ci thank you, wala noo ko mën a waxee rek wax dëgg yàlla na xam ne daal yow gis nga mbir yi daal. waaw jigéen aussi bëgg na loolu. moo xam bu sangsee nga ne ko rafet na, moo xam bu defee nga ne ko set na, moo xam bu toogee nga ne ko neex na wax dëgg yàlla. même bu neexul sax nga ne ko neex na.
te xam naa ne soxna yi lu neex rek la ñuy togg wax dëgg yàlla waaw ma ne ko neex na mu ne la na rees ak jàmm wax dëgg yàlla soxna yi tey nag sama leen doon sargal rek xam naa ni ma ko waxee retaanlu na mais wax dëgg yàlla ay waaw yelloo ngeen suñuy sargal daal yelloo ngeen ko kon góor ñi nañ teewaat soxna yi nañ leen fonkaat nañ leen teral ci liñ mën wax dëgg yàlla nañ leen teral daal waaw buñ leen iñaanee dara nañ leen teral waaw ñoom ñooy suñuy yaayu doom ñooy suñuy soxna ñoo ñuy bégal ñoom ñoo ñu defal lépp te lépp lu ñuy def si pour ñun rek ndeysaan dañ ci ànd ak kontaante waaw yal na yàlla fay leen yal na yàlla sàmm leen barkeelal leen seen sëy barkeelal leen seen njaboot aywa jërë ngeen jëf kon incha allah boo leen bëggee jot yeneen vidéo rek ngeen abonné ci chaîne bi bës ci cloche bi di jot yeneen sargal incha allah. innal hayata qalilatun ladhatuha